moom mii moo ko nett yi si melam du Dagana ne ko bu ko nettee te faatuwuma kon sëñ bi li mu def wala li mu woote du ñeme bor amul fay amul fay mel ni Cheikh Ibrahima ko dégg de. waaw ndax sëñ Blaat nee na sëñ Blaat nee na sëñ Tuubaa li muy def ci doomu aadama nit ñu topp ko boo ko defoon ci garab ñu dëkk ko du fa jóg te loolu muy def ci doomu aadama ñu topp ko def ko julli ñaar rakk moo ko gën a jëf yéen a ngi seetaan Labyrinth TV bu regardez Labyrinth TV. Sidna Aliyu dafa toog këram amul dépasse wala mu yor benn dépasse di waaji de Fatima di Seydina Fatima di waaji de marché benn naar ñëw taxaw ci buñu kër gi ni ko jaay yàlla jaa ngi yelwaat mu ne ko jël ko jox léegi nu muy def tekkee sur rabal ba mu yoroon la dese woon dem jaay ko ba waaji dem marché far yàlla de ko natt mu jël ko jox ko léegi seen naar yi amul nu muy def sax dinañ lekk mu génn di lewi bi mu doxee tuuti yem ci benn naar mu yor ak gëléem dajeeg moom mu yóog moom mu ne ko gëléem gi day jaay mu ne ko mën naa la ko lebal bu ñaata nga koy leblee mun ko juróom-benn mu lebal ko dox tuuti yem ci beneen naar gëléem bi day jaay mu ne ko waaw ñaata mu ne ko téeméer ak ñaar fukk mu jaay ko ba noppi nag àll dikkal ko mu jaaxle ñëw di ko xibaar Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee yonte bi ne ko yaa may wax wala maa lay wax mu ne ko gaawee ma mu ne ko Seydina Jibril moo ñëw soppali ko am naar lebal la gëléem gi dem soppali ko waat keneen ñëw jënd ko ci yow tax naa léegi wala xam ne karam na bani aadama ginnaaw malaayka moo mën a soppi ko noonu sàkkaar nag nitu yàlla ndax yàlla moo ne fadal naa malaaka siire lu bari du ko bind doomu aadama ma ci gën kon su malaaka mënee soppi ko noonu bu gaaw boobu waxuma laa nag kon nit mi nga xam ne moom la suñu borom di jox malaaka mu koy liggéeyal la jox jinne mu koy liggéeyal dégg nga bëggoon naa ñu ñëwaat tuuti ci Mbàkke Kajoor de ndax am na dañu mel ne lim naan tey bëri na. am na solo de. ci benn jotaay bi xanaa dañuy fexe téye sëñ bi ñu noppee rek mu def ak ñun fukki fan rek. waaye loolu dafa am solo de suñu maam. ak bisimilah kooku kay baax na. waaw ndax xam nga. tey. sëñ Malam Diop dafa wax na ko. waaw dañuy tafhimun xalaat namati su'aali wa jawaabi lii dama koy ak mosale la. ci boo ma doon laaj ma war laa tontu. mu ni soo ma laajoon ni ma maa daxaa ilayhi sayq Sëriñ Tuubaa lu mu doon woote lu mu woon xam wartaxaa bihim ilayhi maa huwal jawaab soo ma laajoon sëñ bi li woote lan la lu ma lay tontu dama naan la alaa huwal ixlaas mooy ixlaas naan mooy sellal te ixlaas allasi huwa ruuxul xamal jëf fekkoon jëmm la nga ne ixlaas mooy ruux te ixlaas moomu hiya natijatu maarifatil xaarifiina billaahi seen résultat seen nattukaay mooy ixlaas allasi bii yaxsul wusula ci nga mën a amee ak àgg ci suñu borom jaam bi mooy ak nekkam xaalisan lillahi fi xarakaatihi wa sakanaatihi wa xaqaailihi wa axwaalihi wa afaalihi saahiran baatinan te loolu sëñ Malam Diop nee na wala yaxsulu haza xaaliban bi mujarradi tadris lii mu xam ci jàngam gis ndax sëriñu daara daa am lu ko war isil mu daris daalul mu fahimu dafa war a fexe kay jàng dégg la muy jàng loolu rek moo ko war waaye fal munaasalatu ba resaalike nag xala mu taxali ki ñëw di sàkku xam-xam jëfegee moom la war tel boobu xat yar sul waxat laa yar sul mën naa jub mën naa bañ a jub moo tax sëñ bi xam ne kon bu bëgg a jubal gaa ñi fokk mu li ko jàng noonu na nga dellu xam ni jëfe ndigal ëllëg mën naa bañ a fanaan ci sa bopp te lu ñu la digal nga def ko lu ñu la tere nga bàyyi ndax booba alxuraan a ngi fi woon ñoo ko moo ko lañ fi woon waaye dañ ko doon taaxuraane rek dëgg ka fecc
rek lañ ko daa def te sëriñu tërbiye nag da jàpp ci loxo taalibe bi ba ne ko suñu borom a ngi loolu wartee fam wartee fam la mu tàmbali nag di tàggat gaa yi ci tërbiye mooy ni ko sëñ bi waxee léegi xalaa min haaji riyaada bi tajwihi ci xiif wal istiqdaam ak liggéey al kasir liggéey bu bari wal xamle xala sikkin kasir ak tudd yàlla bu bari bil hayla la ci wax laa ilaha illallah wal xasaid wa dawaami tahaara di laab foo toll wa ihtisaar ak bero minan naasi wax xusuusan an nisaa fu ñu dëkk sax jigéen du fa ne sëñ bi noonu laa tërbiya man yoon yooyu ma la wax bii ma la wax ci la Seex Ibra Faal jaar ba am li ma am Sëriñ Tuubaa ci la jaar ba am li ma am Sëriñ Tuubaa Musaa wax waaye julleem gi nga xam ne moom la ñu màggal doon farata sunna la mooy ñaar rakk ya waaw maanaam julleem gi ñu màggal fa mu ko def woon farata la julli ga mu julli woon farata la waaye xam nga mu yoon mu moom duñu jaay waaye barab ba mu ko defee nag moo tax ñu koy màggal barab ba mu ko defee ak tax mu def ko nga xam ne parce que boppam moo ko may ndax amoon na ngànt waaye moom bu dee jëm moom mu amul ngànt ndax bëggoon daraja wala bëgg kiimaan taxtoon mu koy def daa xam ni géej gi suñu borom moo ko sàkk moom suñu borom moo ko sàkk bu taxawee digul mu julli su dee ba suuf it xëy na bu ko suñu borom faatu dana fekk suuf mën faa julli julli gi ci biir ndox ma waaw kon loolu pasteefu boppam moo ko may liggéey boobu loolu liggéey suñu borom bu am juróom-ñaari at ci la demee ba làq ci ay daraja yu baree bari yoo xam si ni kenn mësu koo jagoo ci àdduna mu ñëw ni xafistuma siina xanit dafaatiri liggéey bee ko may làq naa lu néewul ci ay téere li Sëriñ Tuubaa làq te nekkul ci ay téere loolu moo intéressé woon Cheikh loolu la doon wut yoonu murid ñëpp loolu la ñu wut loolu la ñuy waaw man mii loolu rek am yaa ngi dégg alxuraan moo nañu wala wa ana quraanan suyirat bi ñu jibaat alxuraan mu nga ceewoo ay montagne ñu dox fekk si la aw xotti xat bil ard alxuraan mu nga cee xar suuf si wax cee ko xaat aw kulli ma bi ñu mawtaa ndax bari lay am lay jamee li Sëriñ Tuubaa doon def nag loolu mooy jëfee li alxuraan di wax loolu moo koy maye waaye defe naa ku bëgg as mbaax rek as mbaax ku ko bëgg rek mën nga yam ci di jullee ko war na asaka maaka ku ko bëgg rek mën nga waaw tubaarkalla sëñ bi am na solo sëñ la Alioune moom da xam naa sëñ bi boo gisee dañ koy bëgg dagg lu bëri sax mooy tey moom sëñ bi dañu bëgg li indi ci jotaay bi dafa riis te xam naa ne xaju sax ci jotaay bi waaye ñu bëgg rek moom kañ xaw ma na la ñuy defee suite bi rek xam naa day moom koy du ñàkk waaye nag xam naa dañuy daal di mën a tàbbi ci léegi nag li Cheikh la indi nag mooy lan te mu umb ñu bëri nag te jaaxal ñu bëri ndax yow daal li sëñ Cheikh Ngounda wax léegi te nga gën koo firndeel dégg naa ci lu ne nag waaye dégguma ci nag ŋàbb say pot ci bedd yeeg say kël takk say xaaw yooyu di kar nit ñi te mën la jox nga dem loolu royuñ ci Cheikh Ibra déedéet royuñ ko ci de xëy na kon Cheikh Ibra fuuy lañu wax wala waaye faal lii de sun moom waaw du moom déedéet donc lim indi ba tey jii ku indi leneen lu bokkul ak loolu sax foog bi ci la mooy li ma la wax kon nit ñi nañu ëppale waaw bi mu andee bi mu ñëwee dama laa waxoon ne sëñ bi dani ku bëgg li ma bëgg nga dox ci sama dox yi waaye waxul li mu bëgg waaw si Moussa Gueye ne ko yaay njëkk jébbale sa xol fekkoon gaa ñëw xor-xoral sëñ Tuubaa bindul fenn ni kuy jébbalu da ngay sukk si ñaari bëti oom joxe sa loxo ni jébbal naa sa ko naa laaka gisuma fu mu ko bind man ku jëfi Seex Ibra lañ ko ba ku deful doon murit man li mu wax moo ko firi waaw li sëñ Tuubaa wax nga xam ne doo gis fuñ ko bind déedéet te fi ne ku ko deful doon murit waaw xam nga yoon yàlla Ibrahima yàlla dañu woon wa man yarxab xan millati Ibrahima illa man safiha nafsahu ndax wala xadis fafay naaw fi dunya wa innahu fil aaxirati lamina saalihiin Ibrahima yoonam wi kenn du ko ku koy doy dal ku ñàkk fay da ko jëmul fenn
ku desee di dañ moo koy def ndax Ibrahima maa ko tànnal sama bopp xam nga lu ko may is xaala lahu rabbuhu aslim ba ko suñu borom ne jéblu rek mu ne aslamtu lillahi rabbil alamin ci yoon ci Cheikh Ibra day dégg jébbal googu nag li Cheikh Ibra indi mooy wane sëñ Tuubaa ndeysaan jëri wootu na ci suuf sax nee na yokk nañ ci 45 15 minutes maamoon dañuy dem ba 45 ndax munta sëñ bi munta wax ni munta wane ko yaa ngi dégg moo tax wane ko moo tax Cheikh Ibra jóg mu ñëw jël sëñ bi teg ko ci kaw ndax sëñ bi laata Cheikh Ibra ñëw daana bokk ay nit toog kaw la kenn daaw ko sumil mbaxana kenn daaw ko sumil dàll bi Cheikh Ibra ñëwee moom ba kanam la ci gàtt waaw ku ko deful dalay du mun ndax sëñ bi sax daan wax ak sëñ daal Ousmane Ndiaye rek ne ko waxal ak sa xam nga ay doomi ndey rek waxal ak sa bopp njëriñ bu wéetee moom ne ko bu la ci dara jëlee su ma ko mënoon ne ko mën a demee dafa dem sëñ bi kontaan na ci yow bu baax dégg naa loolu la ko wax kay sëñ bi bëgg na ci yow bu baax loolu la ko daa wax bi fi Rasulullah di jógee bàyyiwu fi kenn toog ci kaw kenn toog suuf te bàyyi ko nga xam ne loolu mu doon def noonu di leen corriger ak yooyu maanaam ndimbal la si jubluwoon si ñoom ndimbal la mi ngi mel ni xeex bi yonente bi doon xeex di rey yéefari xam nga ndimbal la jubluwoon waaye ñoom xamuñ ko ndax ku tuub duñu bala waaw fa faddalal abraara bil imaani waaye wax xasalal fu jaare bil kufraani gis nga ñi gën abraar yi suñu borom leen tëbb nga neel ñu gëm yéefari suñu borom leen seetaan moo tax Cheikh Ibra suñu borom a ko dimbali ndax fa rasulullahi mi suñ waa ne woon raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimoo wax abdullahi rasulullahi sàkko ci moom noonu la ko Sëriñ Tuubaa sàkko ci Cheikh Ibra lu tax nga mën a toog fii mën a wax war a wax naar bu xonk cooy boo xam ne xamoon ndeyam xamoo bàyyam mën a toog fii mën a wax ci moom kiimaan yoo xam ne nga gëm ko gëm li mu dégg te gëmul li mu gis kooku yàlla na la ko dimbali kon sëñ Cheikh Mbaye nee nañu suñu platé ko wax nga wax léegi ne dafa ko Rasulullah li nga gëm waa sàkko li nga dégg gëm ko te yow li nga gis mënul koo gëm yàlla nar laa dimbali jamono nag loolu fees sëñ rasulullahi sañcu benn dëkk yoon yàlla Ibrahima boo demee toolam boobu ñoo xibroon xam nañ ko bu baax a baax demal baytul maqdis demal fu la neex waaye fu mel ni Touba ak ñi dëkk Touba amul ci at bii moo tax Sëñ Touba ni xawaytu maa xawaahu saabixuuna la gaa yu baax yi làqoon làq naa ko ba noppi nag wajaa añi xaw ma muraafiquuna suñu borom jox mu nit bu xam ni ñoo ànd liggéey boobu làq naa loo xam ne gaa yu baax yi làquñ ko la wax xawaytu maa gi laal làq naa loo xam ni gaa yu baax yi làquñ ko ñoom yi doon làquñ ko liggéey boobu mu doon liggéeyal Rasulullahi ci la mën a demee ba ni xaju ilayya ñi aji màkk Sëñ Tuubaa leen xaju ilayya aj leen jëm ci man fii bayti kaxbatan musibat wa saaxibul bayti hindi Rasulullahi mi ngeen seet indi lañ ma ko aj leen jëm ci man ndax Kaaba ga sampal nañ ma ko loolu liggéeyal yàlla moo ko may kon lu ñu la wax ci Cheikh Ibra ni moo ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am liggéeyal Sëñ Tuubaa la ko amee jarul weddi ndax nee na gémmiñ gu ne ba ko suñu borom di xaar wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah moo tax suñu borom xaar ba mu des sama gos moom Cheikh Ibra ba mu des bosam waaw nee na mën na ko bañ wax du ko wàññi dara nee na li tax ñu xar gémmiñam mooy Sëñ Tuubaa lu may liggéeyee ak sama liggéey ngi donc mooy siyaat li nga wax naan jaamu yàlla ak bàyyi xam mooy jëf mooy ñaq lu may liggéeyee ak lu sëñ Bàmba lu may liggéeyee ak sama liggéey ngi nii waaw loolu moom la ko suñu borom xamal ak ku mu neex nga gëm ko ku mu neex nga weddi faman saa fal yegg ko faman saa fal yoon faman saa fal yegg te yaakaar naa weddi gi du am solo ndax na ko seen laa waxoon rek lu ñu la wax ni Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ko am ci liggéey Sëñ Tuubaa rek bu ko wekk ndax liggéey Sëñ Tuubaa mën naa maye lu ne dañoo déggante woon ñoom ñaar bu baax sëñ bi saa bëgg na bëgg foofu nag ni Cheikh Ibra dégg woon sëriñ bi dañoo déggante woon benn fi ma jox la ko ci tàmbalee ko mooy bi nga xamee ni sëñ bi da koo teree muy denc garmi
doo yu góor yi. waaw sëñ Cheikh Ibrahima ne ko xanaa comme Mbàkke mbay la ñu dem sawar c'est xanaa comme mbay la ñu dem sawar Sëñ Tuubaa loolu tax koo jóg ñëpp dem àjjanaa ko tax a jóg mu jox ko ci ndigal bañ dem nañ ngenne sëñ Blatu Jeen moom bi nag lii sëñ Moussa Mbar moom ñoon jotaay ba ak ñeneen muy leen sëñ Isaa defe naa mas nay bëgg a yor benn soxna si gar mi ñu di tàggu sëñ bi bu ñëw yokku sëñ bi da ko fettasu fettasu nee na def na fii sama dënd bi lu mat weer woo xam ne dama ko yëg ngaay du ngeen ko dafa faal duggee te sëñ bi xool li mu yoroon ci ay garab waaw c'est ma tax sëñ Musaa ko ne gërëm yaa tax ñuy taxe moom li ko yitteloon mooy ñëpp dem àjjana ñëpp am lu baax ñëpp am ngërëm yàlla ngërëm yàlla nag mooy loo xam ni loo ko mën a amee rek baax noo mën a amee ngërëm yàlla baax amul leen lu baax la suñu borom moo si digal ab yonent baa mu dëgg ko baax loo xam ne daa fa dem ba yàgg mu tere ci ñaqal suñu Bamba si gën a gaaw de xanaa ñàkkal suñu Bamba dina ko moo tax Cheikh Ibrahima jël ko donc mu ne woon day ñàkk day raxas yuq raxas yax. waaw maanaam comme ñàkk gën a foog. waaw deret moom ci kaw la nekk rek ndax boo nàccoon tey ba naajotoo luy génn ndoxay génn ndox rek kay. waaw kon kay xam nga ne ñàkk fam ne dara néew fa liggéey boobu Cheikh Ibrahima Fall doon liggéey nag moo ñu dimbali de moo gëm ak Cheikh Ibrahima ñu gëm sax bàyyi ndax benn Sëriñ Tuubaa ne Cheikh Ibrahima ne woon doomi Sëriñ Bàmba lu mu gàtt xam-xam xam nga war a jamono waaw lu wér ni gis nga Sëriñ Fallu ak Sëriñ Moussa li ñu daj ci njàng lu na daj ni jëm ñu doon Sëriñ Fallu Mbàkke buñ liggéey jumaay Tuubaa ba mu àgg Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moo dàq julli ndax gisul dégguñ fi kenn ku def li mu def ñu ne mi ngi ci biir ñu jël solo boo xam ne doo julli doo war ñu tuddi ko te kenn du ko mën a faj te ki ko def lamb ki ko tudd ndax lamb mooy naar ba dafa xoone fa xit taxay bati yi wa abta aw bati yi wa xit bi mixiyaati yi wasku bu misbaati yow mi di nga Sëriñ Tuubaa kaay tukkee ni mu tukkee rek te del si indi sa ca bi man waaw loolu day gën a ñax te gën a ci ku ko def xam waaw loolu nag moo tax mu ne su ko jàpp da suñu saako naan ko Cheikh Ibra Fall du julli waxtu juróom sañ mbàkk ba su Moussa waxtu borom yaa mën a jiite ñaar ñu bokkul fi ñu aw xam nga loolu géej rek ko mën a am te suñu mbàkk bu sax boobu ko di woy Cheikh géej waaw loolu géej rek ko mën a am xam nga géej moom defe naa am na ko waxoon ci gaa yu baax yi defe naa kenn ko doon yëngatu ci murid yi koo xam ne dañ ko tuddal kilifa mu nga xamu mu ne ko nag mënuñu bokk dex gu ñu naanee te xamante wuñ mu ne ko wax nga dëgg dex dafa ndaw waaye géej moom mën nañ ko bokk ku ne di naan te duñ xamante géej dafa yaatu sëñ Moussa am na solo li nga wax léegi sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Ibra Fall kii du faat waxtu kii du julli waxtu te sëñ Tuubaa boole ñaar ñu waxuñ ne te bokk ñu yoon sëñ Mbàkke Buso ñëpp seere ni jël na kàddu yoo xam ne kenn mësu ko dégg wax ko Cheikh Ibrahima Fall te moom du faat waxtu jël xalimaam di woy tàgg ku du julli waxtu gis nga sëñ bi li muy defal li mu ci ay promotion moo bari am na benn naar bu ñuy wax Ibrahima Bakar bi moom am na ñaari xisa yu suñ mën la bi jox waxati diggante mu sëñ moom dafa toll jot ci sëñ mas naa jox sëñ bi sax ab téere bu ñuy wax mu waaxi bu la duniya boobu mu yónniwoon sëñ Ibra Joor tam joxoon ko ñaari xaaj yi sëñ bi yónnoon ko mu ñëw Ndar wër ko amu ko ba muy dellu gànnaar ñoom ba tolloog këram mu jaar fa naa ko siyaare di ko jàmbat yoon wi ne ndax dama wutoon awuma ko mu laaj ko loo wute ko sëñ bi damaa doon téere sàngam te awuma ko kooku jóg dox ay jéego didi ay bagaasam jël téere bi jox ko ne ko jox naa ko addiya Rasulullah kooku rek addiya jooju mu joxoon Sëriñ Tuubaa rek tax na bi mu faatu Seydina Jibril ma wàcc ak malaayka yu bëree bëri te faatu bi dafa yéeme ndax dafa wax Sëriñ Tuubaa ne ko nang ma nuyul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te ma fayee am nuyu na ma ko wax nang ma nuyul Seex Ahmad Jaan sama sëriñ te ma fayee nuyu na ma ko wax ndax lam joxoon Sëriñ Tuubaa waaw mu toog tuuti sëñ bi woo ko ne ko
si Ahmad Tidiane Sërif sa sang bu fay na la bu nuyoo rasulullah sallallahu alayhi wasallam fay na la bu nuyoo àll jàpp ko mu yëngal bopp bi ba faatu àll da ko dugg mu dem di yëngal bopp bi ba faatu moom nag moom la sëñ bi waxoon xas ak jawar moom la sëñ bi waxoon ni ko yaa Abdallah xër hu naa xasidatun man xafisaha laa yasaluhu fi xabrihi munkar wa nakiir am naa xasida gu ne goo xam mi ngi fi xam ku ma ko luñu laaj dara ci sa bàmmeel Abdullah daal di daal ne ko laa ilaha illallah yaa sayx ayna hiya ayna mu ana mu sëñ bi ne ko xinda Muhammadul Amin Haza mi ngi ci Muhammad Lamin Jóob mii dama mu jox la ko tam li diggiñ naan ko wallahi la uxafisannaha abnaana wa nisaana wa xabidana wa imaana wa saara yaxudd wa sayfu yaddaxak naan ko danaa ko mokkaloo samay jaam yu góor yu jigéen samay soxna danaa ko mokkaloo samay doom di lim ba sëñ bi di mujj di moom mu dem ñu jox ko muy xasida jaawul naar boobu moo nekk li sëñ bi ne ko moo nekk li sëñ Malam bi daal ne ko lii nag bu ko nekk li mu ko tax génn maarital nga xam ne sëñ Tuubaa ñu bor sax am pay naar bi dani ko am na benn bis ma ubbi sama téere di jàng alxuraan falamma fataxtu al mushafa fa isallahu tabaraka wa taala xaadiru ala kulli shay'in kasafali yawma alastu rabbikum damaa ubbi téere bi jàng rek mel ne su ma doon maa woon alastu rabbikum bis boobee nga xam ne ci la bind jaam yi nee na fasaaxatul waaqixata ma jàkkaarloo xew ko lépp ma koy gis waxaayantul anbiya nabiyan bi jamaaxatihim al muqilla minhum wal muksira minhum yonent bu ne ma xool gis sa mbooloo ña ci néew ña ci bari yëpp ma gis ko ma xool awliya yi ku ne sa mbooloo ña ci néew ña ci bari nee na ma xool nële gis ko xam dafa bero jëmm joo xam dafa bero mi ngi ànd ak ay taalibe yoo xam si ni mbooloo moo xam ni dañoo sakk gox yi kenn mënut a gis fenn firul nit mu nee na mu gersu di dégg kooku naan kan moo may joxal sama borom sama yóbbante bi ma neexal la nee na wax na ko ñaari yoon wala ñetti yoon naan sëñ bi ni kooku su ma ko defalee dinaa ko defal nangam naa ko defal nangam nee na Abdoulaye mii suñu borom dimbali ko mu ne ko man mën naa la ko jox suñu borom nee ko mu ne ko boo demee ne sama borom inna atbaahi la kasiirun ñi ma topp dañoo bari wala uridu min lahum illa ma taxurra bihim ahyunuhum bëgguma lu may seen xol sedd ñi ma topp dañoo bari dama bëgg ñu ñëpp seen xol sedd ñu am paju aajo nen loolu la ma wax wala nu loolu ma dugg wax ko sama borom ma gis sama borom di nëq di ko jox di nëq di ko jox moom dégg kàddu gu ni doy na moom mii moo ko nett yi su ma leen du dagana ni ko bu ko nettee te faatuwuma kon sëñ bi li mu def wala li mu woote du ñeme bor amul fay fa amul fay mel ni Cheikh Ibrahima ko dégg de waaw ndax sëñ Blaat nee na sëñ Tuubaa li muy def ci doomu aadama nit ñu topp ko boo ko defoon ci garab ñu dëkk ko du luñ fa jóg te loolu muy def ci doomu aadama ñu topp ko def ko julli ñaar rakk moo ko gën a jafe kon son borom defal na ko ay ngëneel yoo xam ni pour nga mën cee jariñ da nga jaar ci li Cheikh Ibrahima def ndax sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima newoon na ko lu fi gën sëñ Tuubaa ne ko julli baax na lool woor baax na lool parce que baax na lool waaye am na lu leen gën et pourtant léeg-léeg ñenn ñi dañuy dem ba di ko jéem a génn sax si yoon waaw ñooñu mooy li ma la wax léegi rek ëmb boo xam ne dañ ko takk indi ñeneen di bagage yi dof la bagage yi nit la nag sax xamante agul rek waaye bagage yi nit la waaye loolu du yoon yàlla nooyu dooma ma nga sawar loonte yàlla lu soxnaam ak ñëpp dañ ko weddi woon du yonante boobu doog ñoom ñëpp
ku ci ne ñal doon weddi say mbokk la ñu sës ci yow loolu mënut a ñàkk ndax alxuraan waxoon na ko yonte bi waajal na ko danañ la weddi waaye nag na nga jàpp ne du yow dong weddi woon nañ ñu la jiitu te ñi leen di weddi yàlla wàcce woon na ci ñoom ay téere te ñun ñi ñuy weddi yàlla wàcce ci ñoom dara ci njeex lañ ko teg Seex Ibra Sëñ Tuubaa ne ko loolu baax na loolu am na lu ko gën dafa gën na mooy bañ a def fi man bañ a gis fi man waaw Tuubaa li man jëla sami fil xaw Tuubaa li man nasari ni fil yoon Sëñ Tuubaa ku taxaw moom texe koo gis texe ku gis koo gis sax texe waaw dara ngërëma yàlla rek moo wér te ngërëma yàlla li koy may mooy lii ma la wax yàllaa ko wax Baay Faal nag du mën a ñàkk ndax léegi réew mi dafa yàqu te mbir moo gis la Seydina Babacar waxoon yonte bi ba mu ne yow ak mat la comme diine mat ni ñu tàmbali di kontaan Babacar tàmbali di am njàqare ñu ne ko yow diine mat nga war a kontaanoo daa xam ne mbir mu ni balaa bu mu waxee rek ak manqué ca topp yaa ngi dégg bu matee ak waaw su matee rek ak manqué ca topp Sëñ Tuubaa nag li nay këram mooy ak taalib daa am loo xam ne mbañu yoon wi la sëñ bi nee na sëñ mu rewit nee na yoon murid foo fekk ñaar toog ci kaw am na ko ci ne ci lu ko wóor am na ci ku nekk ci lu ko wóor ndax nee na bu juddu bi yameet at yi yëngu dëgg la de waaw c'est taalibe gi Seex Ibra jël nag féetewoo nga xam ni képp ku tudd taalibe sa xel danañ ci seexee mooy nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko teg ko ca kaw toog fi suuf di ko ñaqal mu gënal la sa bopp loolu mooy li Seex Ibra Faal Seex Ibra nee na Sëriñ Tuubaa mbooleem ku mujj la wax jaay nga njuréen gi nga jur jënd ko taalibe waaw wecc si waxtaan tey jii boo ko fekkoon ne boo ne ko lu mu gën a bëgg tey mooy doon taalibe Sëñ Tuubaa kon de taalibe xanaa jafe waaw kon kay Seex Ibra moom sol ok Alaaji Baara bi mu nekkee Sëñ Tuubaa si Alaaji Baara dégg naa ko ne teew ni ci përëb am ku jël kàddu ne sëriñ bi ngi nii teew taalibe mu nee na mu woo ko ñëw na ko boole mu ci taalibe est-ce que waaw te boobu moo fi Sëriñ Tuubaa c'est tamit loolu am na ku ma ko nettali de kon mel na leen di gën a ndax ak taalibe li sëñ bi wax ne taalibe mooy li gën ndax sëñ Mor Talla Fall moom nee na Sëñ Tuubaa fàggul ak taalibe yi te nee na ci làmmiñam la ko waxee kat loolu Baye Moudou Seye ko nekk loolu nelaw na waaye Baye Moudou Seye mel nee na sëñ Mor Talla daf maa wax ne ma dafa am bis ci njëriñ nee na Sëñ Tuubaa réer ñu ci kër gi xam nga sëñ Mor Talla Sëñ Tuubaa ko yar nee na doon ñun ne doom ci bëgg a nàmp te gisul ndayam moom la ko nettalee de nee na bis maam fu ma toog ngeen di jàng jaalikatu den Sëñ Tuubaa am raxit nee na Sëñ Tuubaa yëngu ci genn kees na ma ko waxoon Momar nee na Momar la ma daan wooye nee na te tur woowu ñu bëri fi ne xamuñu ne Sëñ Tuubaa Momar Talla la ko daan wooye moo tax korog bi ma dégg si yàlla ngeen ne sëñ Momar Talla Fall ma ne xam naa ndéy la nee na mu ne ma Momar ma ñëw nee na ma daal di jàng ba yeggal nee na sëñ bi yegg si la ma xanaa fan yu ngeen gis xaw ngeen a jaar nee na ñu ne ko waaw mu ne ko baax ki di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ñu di ma gane si moo tax jot si moom ci yéen waaye nag dafa dégg nga tàmbali xasida waaye nee na nga wax li nga bëgg mu fasal na ko ci daan na ma rikki ne ko taalibe bi sëñ Mor nee na sëñ Mor ko wax ma rikki ne ko nee na ma ne ko taalibe nee na ay fan nee na mu teg ci ay fan yónni ma ci sama baay Cheikh nee na su ma masaan a ñëw jub si Seex Ibra Fall nee na day wàcc siis ba mu toogoon ci suuf nee na jiñ ma toog nee na su ma bañee toog ci kaw nee na mu bokk ma toog fi suuf ndax leen bàyyi ko ci ku tedd ki nee na ma di ko nettali ba ne ko ku baax ki di Rasulullah de gane si woon Serigne Touba sëñ bi wax na ma loo bëgg mu fasal nee na may bëgg a toon mun a nekk taalibe nee na Seex Ibra mu mun nga ma moo sa wujur dalaa bëgg daan na ma ndax lépp lu dul taalibe des koy rekki waaye ak taalibe nga fi bàyyi moo tax li nga wax ne ak taalibe moo gën ma gis ne Sëñ Touba moo ko fàggul Serigne Mor Talla Fall kon li nga wax ne Sëñ Blaata ko wax ma gis ne kon Sëñ Touba ak taalibe moo ko kon lii Seex Ibra nekk la Serigne Touba waaw ba tey loolu sëñ Bassirou ñu ngi koy nettali ci ñoon waa Xadim mu naan am na kenn ci gaa yu baax yi taalibe bi ku ko nettali kese bi mu bëgg a wax waaye nag ginnaaw bi sëñ ci bopp moo ko nettali
mu ne ko dafa am benn bis sëñ bi ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk yu noonu waa di yor Mbàkke Kajoor ñaar ñu dem ba sëñ bi xalaat na ci war a julli bëgg a julli Cheikh bi di ko ñëw boof ci wetam bi sëñ bi di jàpp Cheikh bi di dëkk ndox nappi waaw di ko naan di ko raaj ci yaram nee na sëñ bi boppam moo ne ko li ma gën a yéem boobu ñaan xajaa ibi an nii maara aytu xattum li ma gën a yéem mooy musuma gis ku ñu def lii murit bi ko defit musu gis musu koo gis musu ko jàng ci téere musu koo gis yu mel noonu nag moom lañu am ñun te lépp Cheikh Ibrahima ñu ko dimbi Cheikh Ibrahima waxoon naa la ni la mosuma suñu dugg lool te moo ne ku deful loolu ku joxul sa ñaari ku róomu soxul sa ñaari vidéo toog sa ñaari loxo ñu jébal naa sama on a laaj dina jàppee murit si mu réew mi tamit boo dee doomi murit te jébbaloo doomi murit waaye doomu jébbali da kon da cee bokk. waaw man la yoon de boo foon xel mu taw yi rek daf bawal boo foon kenn toj kaw kenn toj suuf waaw loolu moom Cheikh Ibrahima ñu ko wax miiras sa bopp xool koo xam ne jàpp nga ne moo la gën a jege suñu borom moo def ko loolu ku ko def ci Cheikh Ibrahima ko roy nangu kii dafa xam lépp ñëw boof ci kanamu nitu yàlla mel ni xamoo dara loolu Cheikh Ibrahima ko fi njëkkam ndax defe naa ci xese yi gaa yi di nekk yi te sax loolu lu wér la am na ci gaa yu baax yi ku ñëwoon ci Cheikh Ibrahima ne ko am na jot ko jox addiye am na jot ko jox addiye ba benn bis nag ma yebal doom bi ne ko boo demee nekkul na ma ñaanam doon muri saali te ko fooree la woon mu ñëw Cheikh Ibrahima ne ko mënut a doon mënut a doon muri saali mu ñëw mu ñëw waaw mu ñëw ni ko lu tax nga ne mënuma doon muri saali mu ne ko da ngay bàyyi yàlla xaw ma nga ndigle ci bàyyil ko fa ab yonentam mu ne ko da ngay bàyyi yàlla dami ci mu ne ko koo xamul ni ñu ko jàppe noo ko bàyyi ko laata ma yow moo doon moo jàppe yàlla mu ne ko bàyyil ko fa ab yonentam jàpp Sëriñ Tuubaa su la gërëmee booy laag rasulillahi booy laag yàlla dégg nga ak déggam xam nga ki la demal ci diw mën la ci man kooku moo la tekkal boppam demal ci kii mën la ci man kooku moo la tekkal boppam moom que da ciy boole la say bopp dañu am jox la ci la loolu kenn ci bi la bokk si waaw boole la say bopp ndax itam fi ne daa nekk dëkk yi ngay ji fi ne am na yooyu fi ne nii xam nga am na dëkk yoo xam ni da ngay dégg ñu naan daaru nangam da ngay dégg ay daaru fay ay daaru juuf ay daaru jaxate fi ne foo ci dégg daaru juuf moom juufeet képp la tuddoon daaru fayen képp la tuddoon waaw daaru jaxate képp la tuddoon loolu la de boole daaru ga saa boo ñëwee fekk nit ñi rang am buñ fay rang loolu nga wax moo leen daal waaw ndax sëñ Abdou Karim Touré damaa toog ci biir këram ñu ngi boo jógee suñ kër rek daanaka jëm ko si Muntaxa daanaka sorewuñ daal ñoo dend daaru mi nag foofu sëñ Abdou Karim Touré ci magi sëñ Touré la bokk mu wax ne ay sëtam ñoo ma nettali ak kii doomam ñu ngi fa sëñ Bara ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñu wax ma ne ma bi muy topp Sëriñ Tuubaa booba wax nañ ne njàngam surtout Yaasin la toll ki ma ko nettali sëtam la nee na booba dafa bàyyi rek daa topp njàng da topp Sëriñ Tuubaa nee na am ñu ko doon wax na ko rek doomi soxna ci toll yow da ngaa war a jàngi alxuraan waaye war a topp kenn du ko liggéeyal mu ne bu Sëriñ Tuubaa noppi ci man du ngeen ma laaj ma wax leen loolu leen toll bu Sëriñ Tuubaa noppi ci man du ngeen ma laaj ma wax leen waaye bi Sëriñ Tuubaa noppi ci moom dama te waxtaan si laaj Mbàkke di neen fa mën a jàkk Abdou Karim Touré sama xam ne yar sëñ naa jib kon kay li nga wax maanaam jàpp ci Sëriñ Tuubaa gën a gaaw yegg ci yàlla seetu loolu la xam moo tax dafa mel ne nag waxtu bi ñëwee na sax. Cheikh Ibrahima sax moom. naaj bi mu daal ñëw sëñ naroom lay yor. moom moo fekk sëñ bi toog ca kees tey bopp bi. naan kii ma Ibra Fall. moom Cheikh Ibrahima Touré. mooy ko lu la defal moom damaa teg fa sama borom teg. waaw. moom jëmm jooju moo def loolu. maa ngi doon wax léegi naan lan. ñu ngi siyaare waa daayira boobu. waaw xam ne sëñ Modou Fall mu ne ca bopp ba. ànd ak sëriñ Cheikh Fall yi. nga xam ne ñu ngi taxawal lu am solo foofu. ndax Cheikh Ibrahima am na lu ma waxoon ci loolu waxoon na ne alxuraan am naa ca wàll waaye maa ngi ci sëriñ waaw. kon de kon fi ne nii. ñëwaat nañ gis sëtu Cheikh Ibrahima. bu bindul naa ngeen di kaay. waaw man mii bind naa juróom-ñett. waaw
juróom-ñetti kaamil. bind naa juróom-ñetti kaamil yoo xam ne sëñ Modou Anta laa ko jébbal mu jébbal Sëñ Saliou te ñooy ànd waaw juróom-ñetti kaam. waaw waxuma la nag damay wax ne ñi ma àndal tërbiya xam nañ ko ñi ma bokkaloon daal tërbiya xam nañ ko baax a baax te du man donc maa ko daa def te kër bu Baye Fall boo dugg looloo fa xew waaw noonu lañ koy bindee laa bëgg bind ngi muy demee. bind mooy yor kayit bu mel nii teg say daa di bind amul leen looy bind amul leen looy yor maanaam da nga koy tiim. kon da nga koy copier maanaam loo mokkal lay doon toog di bind. waaw xam nga yow fi ne loolu yor na maanaam fi ne yow baax a baax nelaw buñ la fa génnee tere faatee nga tere ko daa dëkk ci yow te faatee nag dafa am ay moromi saaxam noonu nag dañ ko mokkalee nga def mokkale des waaw man la bëri ñëwaat na Baye Fall booy gis te bindul naa nga mi kaamil loolu laa wax kon bu seexlu ne am naa ci wàll waaye man ci sëdee loolu bu gaa yi taxawee ñëwee taxawal daara ji de firndeel ci waaw kon firndeel la ci te sëñ Modou Anta ndax xam naa bu leen neex waroon te terrain beneen ko sëñ bi jox sëñ Modou waroon nañ koo dëkkee wala ñu def ko leen waaye at mujj at mi génnee àdduna muy 2006 jooju at yi yëpp naroon a yóbbu fukk kaamil ak juróom-ñett yoo xam ne te daal tërbiya ji lañ ko bindee daal tërbiya ji laa wax de ñoo xam ne jàng alxuraan ba ñëw tërbiya ñoo ko bind ànd na ca man mi sama ñaari kaamil lañ waaw loolu ku fekkee at yi jooju may wax da nga xam li ma la wax mbindi loxo nag laa wax te loolu bénéfice la ci ñoom sax nga xam ne kon daara ji ñi ngi ci gën a woo képp koo xam ni sa yaakaar def nañ Cheikh Ibra Cheikh Ibra saf la Cheikh Ibra ñor la nga bëgg Cheikh Ibra te yàlla tax ñun la ci gën a woo sàkk ndimbal waaw ñi ci gën a sàkku ndimbal bu baax a baax xam nga mën ngaa tàggoo wàll sax waaw tàggoo bi kay mooy li ma wax ci daara ji léegi rek ak di sant waa kër gi ñu ne Lamfa TV leen gën a ñaanal nag sëñ Mamour rawat na yow nga xam ne ak yàgg sëñ amul coono waaw di ñaan suñu borom doolu leen a jàppale kër gi nag ba mu dem ba bokk ci kër yi gën a màgg fii ci réew mi ñu ngi koy ñaan ba baax a baax suñu borom defal leen ko di ñaan suñu ay bu baax ak mboolem ñi liggéey fii ci Lamfa TV yàlla nu ko tura doom xam na ko nuru ci saa yi waaw son na ci wax ak ñu waa foofu ñu dalaloon te ñëwee ñoom soxna Aliou ñëw ziar baax a baax waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ bi dañ koy ziar bu baax di ko sant gërëm wax dëgg yàlla xam-xam gi macha allah rafet na lool lii daal mooy akuk Baye Fall moom daal yaakaar naa ne akuk Baye Fall moom boo ko laajee plateau beeg maanaam sëñ bi xool ko moom soo déggul li muy waxee di nga gis kon di nga xam ne mooy akuk Baye Fall kon ku si dugal leneen wala nga foog ni leneen la xëy na yow yaa réer wala yaa ñaawal seen njort waaye nag akuk Baye Fall daal la ngi nii te xëy na saa suñu xëy muy gën di leer kon dañ koy sant bu baax a baax jaajëfal ko bu baax di ko ñaanal bu wër a wër ndax lii su wax dëgg yàlla cëru réy na lool Touba sori na lool waaye loolu yëpp ñëw ngir séddoo ñun li nga xëy ni xam ne ko rek si maamam jamaam Cheikh Ibrahima Fall yàlla nañ si laq ngërëm ñaanal bu baax ak a ziar nag suñu Fallou Fall moo ko waxee moom sëñ Modou Aminta jëwriñ sëñ Modou Aminta ak sëñ Moustapha Mbar mi jëwriñam di ziar mbooleem njaboot sëñ Modou Aminta gi waaye duñu fàtte benn yoon sëñ Cheikh Fall Baye Fall ñaan moom nga xamante kenn la si sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta jamono ji ñu ñuy seetaan si dëkk bu sell ba di Touba waaye soxna Seydou Thiam bokk si kuréel gi ñun Baye Fall yi ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Badalooy duñ ko fàtte ñun sëñ Cheikh Ngounda di ko ziar bu baax a baax Baye Moxtaala Gueye duñ leen fàtte ni kit Baye Alioune Ndiaye moom sëñ Bassirou Baare ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom Cheikh Ibrahima rek lay nooyee Cheikh Ibrahima lépp moom wax dëgg yàlla ko si benn sëñ Cheikh Lo Baye Fall yi bokk si kuréel gi duñ ko fàtte benn yoon sëñ Maysa Gueye Cheikh Maysa Gueye bu sëñ Abdourahmane Fall Tilala Baye Assane Ndaw duñ ko fàtte benn yoon ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñun Baye Cheikh Ndaw ñoom si yaay ko buub taximaan ñoom sëñ Modou Xaban Sène ñu koy tee sëñ Moxtaala Sène ak si ñun ak mboolem taximaan yi fàtte ñu leen waxtaan waa ngi nii daal am na solo jox leen daje incha allah ba mu ñëw di la ziaratu bu wër a wër te bëgg lool nag si teewaay bi te di la jox ngant it toogaay bi. waaw jërëjëf sëñ Adama Badara jërëjëf sëñ Moustapha Fall moom Serigne Modou Aminta Fall moom lañ seqaloon tey jotaay bi di ziar ba wax daaneel dis bu mu comme ni nga ko waxee Baye Naar Fall moo jiite kuréel gi nekk fii ci Dakar sëñ Modou Fall ñoom ñoo joxe ndigal waaw ñuy seetaan sax ñoom ñoo joxe ndigal li fii ñu samp fi daayira Jazboul Mouride ci Dakar gis ngeen fan yi yëpp xëy na xat-xat ñi nekkoon tax waaye xam naa dimanche bi di ñëw sax war nañoo daje ci kër sëñ Modou Aminta gii ci amoo kat incha allahu boolem ñu bokk ci daayira ñu ngi ziar ñëpp nag fàttewu soxna Maam Jaara Fall mu Sëriñ Assane Fall ak soxna Ndiaye Fall mu Sëriñ Assane soxna Nokoy Fall mu Sëriñ Assane Fall
ñoom waa kër Soxna Kunta Mbàkke la ñu Sëñ Fallu kon ñu ngi nekk foofu ci Touba soxna Tibbu Fall soxna Wali Ndaw soxna mag la ñu koy ziar Serigne Cheikh Mbacke Guèye moom Serigne Bassirou Guèye warukul ñu leen di ziar ba ziar mboolem ñu doon topp ñëpp nag fàttali waa Touba Faleen Mbacke ñëpp Baye Fall yëpp ñu leen di ziar ak mboolem ñu sopp Cheikh Ibrahima Fall bàyyiñu kenn waaye njaarim Thiès ba lépp ñu ñuy topp xam naa waxtu yi moo xaat waaw sëñ Omar ak sëñ Maguette ñooñu moom wax dëgg ñoo bokk liggéey bi ñu ngi ziar ñëpp di ziar baax ñu ngi ànd doon liggéey bi nag xam naa danga bàyyi nga ziareel ma Baye Fall yi nga xam ne ñoom ñoo toppoon liggéey bi ku ci mel ne Sadiq sëñ Moussa waaye xam Abdoulaye ñoom ñu leen ziar Penda Kambay ak soxna si mandal ñu ngi leen waaw sëñ Alaay Cheikh Gueye ñu koy ziar baax moom tey moom yëf yi sax moo ko géral boppam ndax xam naa moom sëñ daa mu sago di sëñ bi nag tubaarkàlla ñu ngi koy jot def ziar tey sax ñaan bu baax a baax di ñaanal ñëpp na sëñ Ibrahima Gueye ñu ngi koy ziar moom itam ak sëñ Aliou Toul di ñaanal bu baax a baax boolem ñu fiy liggéey yëpp di sàkk ngërëm maam Cheikh. yéen a ngi seetaan Labiane TV bu regardé